muhammadun min al ilahi bir rasul yatlubu yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. ànd sukk ci kanamu yàlla googale suñu biir ak biti yàlla na ko yàlla defar yaa rabbi at bii wéy yàlla nañu dëddoo ci jàmm ak salaam at bii wéy yàlla na wéy ak suñuy safaan at bii wéy yàlla na wéy ak suñuy ndog lépp loo xam ne fitna la wala balaa la lépp loo xam ne luy songongloo doomi aadama la wala di ko ràggaloo lépp luy xañ nit wala di ko tuutil wala di ko yàqal ni at bi wéyee yàlla na wéy ànd ak moom at bu bees bii du ñu dugg at mu bees bii ñu dugg yàlla na atu ngeneel atu dolleeku ati yokkute ba yëg ne yokk nañu atu defaru bay defare atu baax bay baaxal bay xar baax yàlla nañ ko yàlla defal ñu fatul azam defal ñu fatul akbar kilifa diina yépp ñu ngi leen di ziyaare ak fu ñu faree ci toolu Seydina Muhammad ña nekk penku ña nekk sow bët saalum ña nekkee bëj gànnaar ñépp tagg ak tàggatoog 2020 widaan ma tàggoo ko way ne 2020 bi jeex ku koy wuutu tey widaan ma tàggoo ko way ne 2020 bi jeex ku koy wuutu tey atum ngëm atum muñ atum yàlla rekk atum njàqareek tiit atum yuuxu wëy atum nàkk ak nak atum dëj sarax atum ñàkk ak ñéeg atum coow yu rëy atum jàmbat ak xul atum ñaxtu mi ki lay wuutu yàlla nay ku feesee ki may atum tëj jumaa jàkka tëj kaaba ga atum tëj di 20 heures ma mooy bëgg a xëy atum dóor ku tooñul atum fitna ma atum wuute wat nay waliisam di wëy atum masque ak zel mi yaa moom covid quarantaine nga sun ko mi yaa mag gi may atum test ak kaa atum positif atum géeri maa ngi bilaay liñ fi rey atum papa malik atum ibadeer atum bamba njaay buuba jóob dem na cey atum sàmba jàlloog ñu kenn mënta lim atum nit yaa teggi luy nattu ay sa liggéey rafet na ne yaa tax ñu xam ni yàlla di buurub ñu démb ak ñu tey sa ay lañ tëjee daara jël donga ya di laytoo korona gërëm naa la kay sa ay lañ tëyee suñu elew jàngiwuñ ba concours ya yegg seeterewul ñu wëy sa ay gii la suñ doom yi jël mbëkk mi ba téeméeri nit dee ca tey atum ndengleer waaye atum mbënn ma atum séddaleem ceeb ma yaa jar di way atum sàndagaay jóg atum waa okaas atum yàqulee tas nga yaakaar yu rëy 365 jours lépp tiis tabaaraka yaa jeeg bu jon jekku sëy demal dallu jaajëf ñu soobal lingeer bu naataange ak jàmm tëggal di way atum nit ak benn yow bienvenue ñëwal faylu 2020 taaloon ci ay lalal nan la loo làmbe jaar fee ki may joxeel barke ak mbégte xéewal yu doy ku tiitoon na dal waay na ronko ñi fer ku ñàkkoon na baawal ku daaleb na fay la dëngoon na jub ren la baaxoon na gën ku naaloon na sottal ci ndoorteg sa ay dañoo nam ngénteeki tuur nam mu céet dañoo nam màggal yi ak ngonti way dañoo nam daakaak tiwaawoon bu wér xanaa dooñu tey dem ziyaareeti mbay dañoo nam màkkaak medina ak tawaaf dañoo nam faas ren xanaa dig ñu may atum sant ak ndam lañuy ñaan boroom atum wërsëg ak wér ngërëm mucc may atum sant ak ndam lañuy ñaan boroom atum wërsëg ak wér ngërëm mucc may taloo ñaaw dangay baax waxun leen ni daaw fa ahlan wa sahlan nu teeloo la way fa ahlan wa sahlan nu teeloo la way kullu aamin wa antum bi alfi xayr allahumma salli ala sayyidina Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi